mbokk internet yi safoo setaan AGT News daleen ak jàmm ci xibaar Dame Mbodj ci ab direct boo xam ne mi ngi ko doon def moom mi ngi doon posé wu question ci presse bu Sénégal ndax moom nee na la nga xam ne daf koo gis le lendemain de l'audience de Ousmane Sonko daf koo jaaxal lool ndax dafa gis benn presse boo xam ne moom dafa jàpp ne c'est une presse corrompue ndax dañoo gis priorité au lieu ñu wax ci waaye daal di wuñ ci addu dañoo nekk di addu ci loo xam ne nekkul priorité ca boobu lépp audience ndax ñaari mbir yi dafa xew mooy que ne Ousmane Sonko dafa génnee ab PV boo xam ne benn rapport la mu nekk rapport d'enquête bu waa gendarmerie def à l'interne waaye ñoom ñooñee di journalistes yi waxuñu ci la nga xam ne moom lañ gën a préféré mooy wax ca leneen la muy le test ADN qui a été refusé par Ousmane Sonko mu lim nag ay journaux yu bëri yoo xam ne ñoom dañoo addu ci mbir mu ni mel ñooñee ñëpp wax ci la nga xam ne moom moo di test ADN bi dañ leen koy limal benn journal bi moom moo di l'Indépendant moom moo def ne Sonko refuse le test ADN et menace ki nga xam ne moo di l'Observateur itam ñoom au lieu ñu wax ci lu jëm ci test ADN bi fa lañ nekk naan Adji Sarr et Sonko rapport sexuel massage au suite beauté maanaam daal ay mbir yoo xam ne day mel ni comme si yow mi koy lire da ngay jàpp ne Ousmane Sonko dafa wax ci la nga xam ne moo ñeel loolee nga xam ne sax juge bi nga ko laajee daf ne ko man fulla ak fayda laa am bul ma laajati ci mbir yu ni mel am ci itam yeneen journaux yoo xam ne titre nañ loolu nga xam ne moom lañ leen tuddal léegi mu di Direct News moom itam daf ne Ousmane Sonko refuse le test ADN Vox Populi itam ñëw si la même chose même titre la daal di joxe Sonko refuse le test ADN critique yéen kaay itam c'est la même chose qu'il a eu à faire mu ne Ousmane Sonko refuse le test ADN journal La Tribune du journal bu Bougane Gueye Dany ñëpp ràññee ko moom itam wax la même chose mu di Ousmane Sonko refuse le test ADN L'As yéen kaay itam ñëwaat ci lu ni mel ne Ousmane Sonko refuse le test ADN et menace Les Échos ñoom ñoo ko tëcc jàlli si dolli benn mot mu di Ousmane Sonko refuse catégoriquement de faire un test ADN mu nekk nag benn ressemblance boo xam ne dañ koy ràññee ci journaux yi yëpp nga xam ne dañuy liggéey fii ci Sénégal ñëpp jàpp ne ñoom ce sont des journaux favorables à l'état du Sénégal maanaam le président Macky Sall ñëpp xam ne nag suñu presse bi am na corruption bu bëri boo xam ne léeg-léeg daf fi am te dara waralu ko lu dul journalistes yi nga xam ne dañoo ñàkk doylu am ci ay journalistes yoo xam ne gëmuñu seen bopp am ci ay journalistes yoo xam ne ñoom xamuñu seen liggéey ab sacerdoce la dañ koy caaxaanee di ci utam xaalis alors que loolee honneur biñ ci mën a am moo gëpp fuufa la nga xam ne daan lañ koy am ci alal ndax loolee dafay jeex la Kéba Mbaye waxoon rek mooy que ne liggéey booy mënti def na ànd ak éthique ànd ak déontologie loolee la jeune journaliste yi war a mën a def waaye nag topp ci yenn homme politique yi ñu lay orienté ci sa xalaat di orienté itam sa plume lan nga koy téye loolu nekk na loo xam ne lu regrettable la ndax nit ku ci nekk rek war ngaa xool sa diggante ak sa borom xool itam sa diggante ak sa morom ca la nga xam ne moom ngay jëflanteek moom ndax naka la nga xam ne philosophie dañ koy wax saa su nekk mooy si tout le monde faisait comme moi est-ce que le monde serait ainsi ku ci nekk bu fekkente ne dañ ciy bàyyi xel doon na nekk loo xam ne dina jëmale kanam bu baax a baax liggéey yi nga xam ne dañ koy amal journaliste nag nekk na koo xam ne comme ni ko Ousmane Sonko waxee mooy le quatrième pouvoir bu ñu weesoo pouvoir exécutif bi nga xam ne le président de la République moom moo koy exercer dem ci pouvoir législatif exercé par les députés dem ci pouvoir judiciaire nga xam ne suñuy cours et tribunaux ñoo koy exercer ànd ci ak la cour suprême le conseil constitutionnel ak ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko daal di ëmb beneen pouvoir bi nga xam ne institutionnalisé wuñ ko waaye moom moo fi nekk c'est la presse ñoom ñoo war a am seen fulla ak fayda ndax ñoom ñooy les porteurs de voix de la population ñoom ñoo war a nekk ñi nga xam ne ñoom ñooy xeexal population bi ci bind ñoom ñooy xeexal population bi ci wax ndax journaux yi nga xam ne dañ koy def ak li nga xam ne moo di chronique yi ñoom ñoo war di xeexal population bi ci image ndax li ñu war a wane war naa nekk loo xam ne dafay méngoo ak suñu am réew réalité yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk waaye nag presse boo xam ne c'est une presse maquillée c'est une presse boo xam ne président Macky Sall lañ gën a àndal ko opposition wala sax population du Sénégal ndax loolee moom war a nekk seen ëpp yitte te opposition bi ñëpp xam nañ ne fi ñu toll nii lenn la ñuy xeex mooy Sénégal naka la ñuy def ngir mu gën a jëm kanam ngir ñu daal di respecter lépp loo xam ni daf di fi ay charte loolee nag mooy li nga xam ne waroon nañ ci gën a góorgóorlu waaye nekk di parparloo di ànd ak régime en place bi te dara waralu ko lu dul intérêt yi nga xam ne ñi ngi ko ciy tiire loolee nag nekk na loo xam ne lu regrettable te kenn ku ci nekk ci Sénégalais yi war na koo xeex journaux yi itam ña nga xam ne ñoo di patron de presse yi war nañoo moytandiku bu baax a baax manipulation bi nga xam ne ñi ngi koy def ci ñoom ndax nag ñëpp xam nañ ne nguur lenn kese moom mooy yitteem mooy ay intérêt mu daal di koy doxal matal ko ba mu mat sëkk ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci nguur gi fan yi nelawuñu gëmmuñu seen ay bët ndax la nga xam ne mooy rapport bu gendarmerie boobu ñu def à l'interne Ousmane Sonko daal ci teg loxoom ba teg ko ci bureau doyen des juges nekk na loo xam ne yëb na leen lool ndax xamuñu fan la jaaree
doxee moo waral nag ñoom ñu war a mën a def attention bu baax a baax ca la nga xam ne ñu ngi koy bind ak di ko publier ndax kat boule bi dafay tourner te ku xool xam ne ci loolu lañ nekk fii ci Sénégal ak lu mënti xew le président Macky Sall ne peut plus diriger le Sénégal à partir de 2024 ndax matal na jeexal na c'est lui qui a eu à le dire et la constitution l'a notifié. Nul ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs loolee nag mooy li fi nekk te dañ koo war a appliquer à la lettre. kon nag président Macky Sall fekkente ne bëgg na Sénégal nekk itam koo xam ne ku fonk am réewam la war naa dox ci loolu xool naka lay def ba daal di mën a teg Sénégal ci raay yoo xam ne jàmm salaam ak sécurité daf fi am saa su nekk. waaye nag bu fekkente ne moom daa bëgg dox ci li nga xam ne moom moo di ay intérêt am dox ci intérêt yi la dynastie Faye Sall Mansour Faye Aliou Sall ñoom Mamour Diallo ak ñëpp ñi nga xam ne dafa ànd ak ñoom ci loolu ñoom ñëpp dinañ suuxu te bu boobaa dina métti lool ci ñoom. moo tax nag ñu war a gën a góorgóorlu à ce que suñu réew mi ñu encadré ko ñu redressé ko ndax nag li nga xam ne moom moo fi nekk noo loo xam ne mënul jëmale am réew kanam. Kéba Mbaye saa su nekk dañuy tudd ay kàddoom ndax moom daf di ab référence nekk koo xam ne war nañ ci déglu bu baax a baax la nga xam ne moom daal na ko wax. Mamadou Dia itam nekk na koo xam ne référence la fii ci réew mi moom mi yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo di président Senghor ne bal naa ko waaye li nga xam ne moom moo métti mooy ku xool tey Sénégal fi mu toll xam ne kat am na échec bu rëy boo xam ne am na te dara waralu ko woon lu dul daal di cibler benn homme politique pour daal di koy éliminer tout simplement pour des questions de jalousie, pour des questions de gestion de l'État, pour des questions de poste tout simplement. loolee nekk na loo xam ne nag ça se répète actuellement au Sénégal. président Macky Sall ak ay ñoñam waa APR ak Benno Bokk Yaakaar xalaatuñu bàyyi li nga xam ne moo di nguur gi di ko jox ñi nga xam ne ñoo di waa PASTEF wala waa Yewwi Askan Wi saa su nekk dañuy dox ci loo xam ne moom mooy permettre ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall war a mën a présenter wu waat di jéem a convaincre les Sénégalais yi di ko def seen xel yi petit à petit mu nekk nag loo xam ne ñëpp xam nañ ne Sénégalais yi duñ ko nangu tey duñ ko nangu suba ndax xam nañ ne kii di le président Macky Sall amul benn possibilité boo xam ne moom moo koy may moom mu daal di bokkaat ci jogante yi di ñëw ci atum 2024 li nga xam ne nag moom bëgg na koo def forcing dong la mën a nekk waaye mënul am benn texte boo xam ne mën na ci sukkandiku ngir mën a déposer ab candidature am bu ko defee dina nekk loo xam ne itam dina ko transgresser mooy lan muy kàddoom dina transgresser itam li nga xam ne moo di ngoram ndax Sénégal gi ñëpp wan nañ ko ne ko yow le président Macky Sall waratoo bokk ndax kat élection yi ñu weesu muy locales yi ak palum député yi Sénégalais yi ils se sont exprimés d'une manière forte boo xam ne président Macky Sall gis na la nga xam ne moom la daj ci ay coono fee ci biir assemblée nationale moo waraloon nag moom mu war a mën a am fulla ak fayda sortir par la grande porte en faisant quoi organiser des élections libres et transparentes boo xam ne nag képp ku nekk rek ci kujji gi nag ci bokk mu bañ a am xajji ak seen bañu am kenn koo xam ne dañ koy seppi ndax ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko dong lañ bëgg a seppi te gëm naa ne bu fekkonte ne kii di Ousmane Sonko seppi nañ ko bokkatul moom président Macky Sall dina retiré wu léegi ne man du ma présenté wu ndax benn problème boobu dong la am mooy que ne Ousmane Sonko warul bokk ci yooyu la élection ndax bés bu nekkee président de la République moom jàpp ne moom rakkam ak i goroom dañ leen di sonal gu métti ndax ñëpp xam nañ ne xaalisub Sénégal dugal nañ ko ci mbir yoo xam ne buñ leen ko laajee dina leen jural ay jafe-jafe te bu boobaa duñ am élément de réponse dinañ leen jël tëj leen baa ñu nangu lépp loo xam ne yoroon nañu ko comme niñ ko defee Karim Wade ak Khalifa Sall moo tax nag moom Ousmane Sonko gars yi di def le tout ba du bokk ci li nga xam ne mooy élection présidentielle bu atum 2024 nekk nag loo xam ne c'est inadmissible pour les Sénégalais ndax xam nañ ne kii di Ousmane Sonko bés bu bokkee mooy premier tour sax mën na leen koo gagner moo tax nag ils font tout pour l'éliminer nekk nag loo xam ne tous les Sénégalais vont s'y opposer. mbokki internet yi safoo seetaan AGT News abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor